mu daggete ci làng ga ngir dëkk njiitu réew mi Macky Sall su fekkente ne ëllëg ci biir la ñuy ruumandaat dëgg la jëm rek ci yootu ñetteelu mandat ci njombaxtaluk nguur gi mbooleem rédaction yu groupe E-Média ñoo ko dékk micro na ki démb bés bi la jour xëy sottandiko turam moom moo di Alioune Sarr yéen a ngi koy fàttaliku ndaxam nekkoon na fi jawdin ci gouvernement gu président Macky Sall moom nag CAP 24 ci la bëgg jaare ngir rek daal di jëñax kii di président Macky Sall mu able réew mi ëllëg ci biir yéeni kaay gi di bés bi la journée ma ngay bàttale boppam ci diggante mag Moustapha Niass ak it nag parti bi nga xamante ne moo ko tabax bañ koy dégg tey rombul AFP lay digganteem ak moom yéeni kaay gi ne ràccal na tamit daxin gu wexat ki nga xamante ne moo di président Macky Sall ak it nag ñetteelu mandat bi loolee moom la ne nañu ko araamal ca ba muy teel ndax it nag képp koo xamante ni la yaa ngi ko fiy jéem a daganal na nga jàpp ne yow yaay suuxal lépp lu jëm ci wàllu ko fitna ci réewum Sénégal te loolee waras na dikk mooy tandiku ñàkk koo may nopp ëpp naa def kooke moom di njiitum réew mi yéeni kaay gi Sud Quotidien dañuy jàngal ne tey jilee dana dajeek ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon waxtaane wàllu ko réew mi ngir rek amal ci ko diiso ak la nga xamante ni jot nañ koo dëxëñ ci ay xët war koo teg ci loxom buñ ci noppee nag mu war a béral ay kàddu moom son excellence président de la république Macky Sall yéeni kaay gi di Sud Quotidien tënk ne Sénégal kay fi mu toll ni ak noyem moo daal di aju ak ñetteelu mandat bi lan la cee wax moom président Macky Sall day lett ba mu firi ñi nga xamante ni ñoom ñoo di woy politique yi wala sax mu daal di tontuwaale kii di Ousmane Sonko ak ay mbiram ak fañ ko jatank ca cité kër góor gi Sud Quotidien yemul ca loolee tamit wàllu ko dialogue boobee doon ay waxtaan ngir rek diisoo tolluwaayu réew mi am na ci ñeenti poñ yoo xamante ni demul dikkul ndax it nag déggoo mujj ca am te lépp dafa rax mbirum politique dem bay am yaakaar ne jàppul nekkoon tey la war a lijjantiku ci diggante njiitum réew mi ak commission yi doon saytu wàll gi beneen ëpp dialogue diisoo ko askan wi ñoom moom la ñu fàkkoon waa F24 doonaw say féete ci ku jëkk politique yi yéenikaay gi di Le Quotidien ne askan woowee ñoo xam naka lan leen ci yàkkale seenu ko nak Le Quotidien yéenikaay ne ñaar ci ñeenti commission yi ñu tegoon seen rapport sotti na bañ jébbale ko ba noppi ak lañ ci jot a dëxëñ li leer daal mooy teg nañu seen ëpp charte mu war a doon galgal gi nga xamante ni daanaka lépp lu di wàllu ko dialogue national bi da koy xotti boyal ci sën ba la yéenikaay moom xëy rek daal di dugg ay kuréel yu ñu fi sosoon ñi latu wàllu ko politique tàmbale ko ci F23 ba ci F24 seen ëpp diggante ak la leen daal di méngale la mu jàpp moom journal bi di L'As daanaka kiif ñoo bokkoon aw jógin benn yéene ko bëgg-bëgg këpp xeex waaye daanaka seenu ko doxin journal bi dafa jàpp ne fa ñu leen séntu woon yegguñ fa ba daanaka daal sore wuñ ak ñoo xamante ni le bopp la ñuy doxee mi ngi waaji yegg si kem dañu koy séntoo moom doomi Abdoulaye Wade ji Karim Meïssa Wade enquête yi ni kay ne présidentielle yi ci atum 2024 mooy kii nar a doon ab candidat ëllëg ci biir ak bu ñu faree lépp lu ñu ko doon toppee mu nar a doon it koo xamante ni le dana daal di tabaxaat ngir rek war a mën a bitar ñi ko ci politique bi ëllëg ci biir bi lépp enquête moom laalalewul daray politique lu dul ak musiba guy gën di law ci banlieue bu Ndakaaru bi rawatinu Géejuwaay journal L'As moo ko xëy rek daal di moom itamit béral ak ndaw ñi ci diggante góor ak jigéen ni ñu teel a xamante ci seen biir ci wàllu ko sëy enquête ba daw na yaram lool ba sax mënees na laaj ana wàllu ko yar ak teggi nag worma fu mu nekk ci seeni waajur ñoom ñooñale ba L'As yéenekaay daal di yegg ci xayma ne daanaka lu jege juróom-ñaar téeméer ci ay ëmb yu ñu sabab luwul wàññi nañu ko fa ca Géejuwaay ak la ko wër gi nga xamante ne caay-caay ak mbandaar yi ma ngi fay gën di suqaliku ci anam gu jéggi day lool lalu ci mbóosóor gu kenn mënul natt toppaleen ma ñu lagg watali arène nationale ak sunu lomb yéenekaay ay combat ngi ni li moom ña ko doon xaari nañu tëddi nelaw ndax it nag dañ koy daldi ajandi ba yéeni ni jamono muy Ama Gris Balla ëmm feneen fu leerul tamit ci wàllu ko lamb ji moom moo di Modou Lo ak Ama ba tey xanaa ñuy doyloo affiche bi nga xamante ni journal sunu lomb dégtale na ko muy Lac 2 ak Siteu yéenekaay gi ne bii moom dana jëm kër ndax daañu ko tëgg la ilaha illallah dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko ci faaxu jooni Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire marché jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 Sifaahu jooni daal mooy mos dolli. La ilaha illallah.